Allons tout de suite poursuivre la deuxième chanson avec coach Bintou et Bébé qui va interpréter la chanson Yëg Yëg de Viviane. kon bu nekkee itam da ngeen ko yëg xam leen ni ñun ñu ngi koy yëg ñu ngi koy may aussi képp koo xamante ni daal da ngay yëgante ki nga bëgganteel. Tout de suite Bébé. Ana waa Pikine. On l'a fait, oui Didi.
What